جاوت بالفرخان ربي المعين góorgóorlul yoonu murid la yomb جاوت بالفرخان ربي المعين góorgóorlul yoonu murid la yomb جاوت بالفرخان ربي المعين góorgóorlul yoonu murid la yomb ملكت نفسي وزازت النعيم góorgóorlul yoonu murid la yomb أخذت من دنياه ساد للجنان góorgóorlul yoonu murid la yomb وانخاد للهوى ولسف الجنان góorgóorlul yoonu murid la yomb ولاني الأبرار في أخرايا góorgóorlul yoonu murid la yomb وانخاد للبلاد خرايا góorgóorlul yoonu murid la yomb رافقني إلى الجنان جيمو góorgóorlul yoonu murid la yomb ولسوى يزوسها الرجيم góorgóorlul yoonu murid la yomb وسعني العين والفجار góorgóorlul yoonu murid la yomb كون بعدي العالمين جاري góorgóorlul yoonu murid la yomb أكرمني بديع بكتابي góorgóorlul yoonu murid la yomb وسناني أنجلي بختابي góorgóorlul yoonu murid la yomb فلا إله إلا الله دابي مام سينا بنياي إبراهيم فالي نكال كمال إبراهيم فال فتح رجال إبراهيم فال باب المريدين ngañ ma degen demba